ñett yooyu nag boo si amee li nga mën a jaamoo yàlla système bi muy mouridisme dafa am ay principe yi mooy maanaam xam-xam bu am njariñ. ndax bu leen fàtte ne léegi wax naa ne fekkoon na fi xam-xam fekkoon na fi diine fekkoon na fi alxuraan mais ñi fi fekkoon société booba joxuñu woon gëdd xam-xam dañ doon mokkale alxuraan ba di ko juutal maanaam tàmbalee amin wala daalin di ko juutal di dem ñu ciy jamante ak jamoo wax ma aaya ma waxal aaya ba ko jiite kon ku ne xamoon ne xam-xam am na mais est-ce que amoon na njariñ amul njariñ ba pare ñun jàppoon ne ñoom ñoo ëpp xam-xam maanaam ca jamono jooja dañ doon foyee alxuraan foyee gi mooy taafooy moo ci gis am na caaye band am caaye kasak am caaye tawxuraan te yooyu yëpp lu mu laaj bu ko solee lu mu laaj da koy jox ba pare alxuraan moo ci bopp bi kon kooku am na lu nekk ci bopp bi mais xamu ko caaye laawaan bokk na ci dégg naa caaye joo xam ne day gudd ba booy dox dañ la koy téye bis boo waree dem ci dëkk ne da ngay laawaan yi dañuy wax communication bi ñu publicité la diw sàngam kan sàngam dëkk bërëb sàngam dana ñëw dëkk sàngam waxtu sàngam dana def laawaan ñi mën a takk sareet ñiy dox ñiy takk mbaam ngir teewe ko parce que danaa xorom taam mi day léttu wala mu takk ay seetoo kenn xamul yor mbaxanam turi moo xam ne laar bi fii lay agsi caay ji buy dox day buubu ñu koy téye bu demee yi dëppoog maam tëgg bu koy jàng dañ koy tëggal jigéen ñi di ko aw kon ku ne xam ne xam-xam ne xam-xam bu baaxul lu mel ne wasaafaati safa bu koy dóor galee day dem mu ànd ak moom di fecc caay jooju li ko waral mooy bis bu demee ba jaayu caay ji mu doon téye da koy bàyyi mu wëndeelu moom dakkase ba lu ko neex mu soog a bàyyi xam nga ne kooku bu fekkee jàng nag xamul li am njàng bu dee wala aadiyaat dabha ak kallaa isaa dukatil lardu dakka yoo xam day tolloo rythme bi bu ci tolloo day nga xam ne mën naa xëy gontu di tari alxuraan ba bët set du tari lu mat fukki isi parce que loolu foofu la société bi tolloon sëñ bi nag bi mu ñëwee yooyu yëpp daf ko faa jële kon loolu mooy maanaam al ilmu naafi mu indi nag installé fa xam-xam bu am njëriñ xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ba pare mu intégré wu say cër nga xam ne boo jëfee ñu xam ne borom xam-xam jëf na boo waxee ñu xam ne borom xam-xam wax na mais boo toogee ñu xam ne borom xam-xam toog na mais xam-xam boo xam ne da nga koy mémoriser rek ci mémoire bu fees dell te jëfewoo ci dara loolu suñ bi njëkk a dàq te loolu moo amoon ci jamono jooju moo taxoon mu ne képp ku fi xam-xam kese indi woon demal nga seeti ko feneen foofu nag dañ ci taxaw tuuti parce que ñu bari dañuy jàpp ne foofu sëñ bi daa doy doo xam-xam déedéet wala sax daa xeeb ñoom li nekke woon doyadul xam-xam parce que la preuve ginnaaw bi mu wootee sëñ bi ci boppam dafa taxawaat ay daara kon kooku bu doon doy doo xam-xam du jox sëñ Abdourahmane mu di ko jàngaleel alquran du jox maam Thierno Birahim Ibra Faati mu di ko jàngaleel xam-xam kon système bu xam-xam bi mu doon jàngee boobu la bëggoon a sensé moo tax ma ne ku fi xam-xam kese indi woon demal nga seeti ko feneen waaye ku bëgg liñ bëgg nag na dox ni ñuy doxe te mooy sóob bi mu leen sóob nag ba tabax leen ban mel ni war a mel kon ku ne xam na ne xam-xam doyut xam-xam doyut mooy iblis kenn ëppaliwu ko te kenn du ko jiitu sawara maanaam bal sax ñay dem sawara moom ci idéologie moom lañ topp moo tax mu yóbbu leen sawara te bu doon xam-xam kese kon du dem sawara iblis daa taxaw xool aras la fa nekk lépp mu xam kon foofu la xam-xam yam Balaam ibnu Baor demoon na ba bu jàkkaarloog maanaam kaw day jàkkaarloog aras lu mat ju niix borom xam dañuy toog ñuy bind li muy wax kon xam-xam kese doyut xam-xam bi doy mooy xam-xam bi nga xam ba pare wëlbati ko jëfe ko sëñ bi nag loolu la woote mooy premier élément wala premier principe ci yoonu murid al ilmu naafi xam-xam boo xam ne day jariñ borom loolu mu tënk doyut mais da koo tënk bind ko muy comme ni ma la waxoon ne siis bi ma xaaral bi mu jëloon daf see tarjama en langue anglais maanaam curriculum bi nga xam ne sëñ bi daf koo def ngir kii sàkk xam-xam dafa ne boo dee ne bëri dana wuti xam-xam jëlal ñeenti objectif yi moo tax nga mën a am al ilmu naafi muy wal taqsidu arbaatan inda ibtida taallumin li kay tafuusu bil huda awaluha al xuruj min ad-dalali wa thani nasfu xalqi sil jalali salisuha ihyaau lil ulumi rabi'a amalu bil ma'lum loolu moo lay jox xam-xam boo xam ne day mën a am njëriñ objectif yi xam-xam sëñ bi da koo tënk ci ñeenti bay yooyu nee na da ngaa jóg di wuti xam-xam premier objectif bi nga war a def ci sa bopp mooy naa wuti xam-xam ngir dañ ak réer muy benn ñoom société boobu wutul xam-xam ngir dañu réer ñaareel bi bu ba amee xam-xam naa jariñ bindee fi borom jaam ñi muy suñu borom subhanahu wa taala azani nafu xalq sil jaal ñetteel bi naa dundal xam-xam parce que bu kenn ku ne toogee jàngoo xam-xam day dee sëñ bi ne kon sa ñetteelu objectif mooy dundal xam-xam ñeenteel bi nag mooy nga jëfe nag li nga xam jëfe li nga xam nag société bi booba defuñ ko woon te loolu mooy tax nag nga mën a am xam-xam bu am njëriñ
mooy al ilmu naafi. ñaareelu principe bi mooy al amalu saalih. nit ki bu amee xam-xam bu am njariñ muy mu xam li mu war a xam fokk mu jëf li mu war a jëf te jëf li nga war a jëf mooy al amalu saalih. jëf joo xam ne al amalu saalih nag mooy borom xam ne wax nañ ne mooy nga jëf loo xam ne day tagu ci sariatu nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te nga jëf ko ngir jëm yàlla loolu mooy al amalu saalih. jëf teg ko ci sariatul mutahhara ba pare nag dëppale ko ngërëmu suñu borom maanaam dañ lay laaj jëf ji noo ko jëfee nga ne ko ci sunna Yonent bi laa ko jëf lan moo tax nga jëf ko dama ko jëf ngir jëm yàlla. mais buñ la posé ñaari question yi fekkuñu ko ci amoo al amalu saalih. jëf ji day am aw jëfin te jëfin mooy nga def ko ni ko Yonent bi diglee ba ci topp mooy day am objectif mooy lu tax nga jëf ko li tax nga jëf ko mooy nga jëf ko ngir jëm yàlla. ñaareel bu ci manqué amoo al amalu saalih. kon sëñ bi deuxième principe am ci système bi mu teg ngir mën a xeeti doomu aadama mooy ngay jëf joo xam ne day yéwén te jëf ji yéwén moom la yàlla di nangu. yàlla wax na ko ci lu bari bari inna lasina amanu wa amilu salihat bari na ci alquran wal asri inna linsana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat maanaam iman kese doyut jëf kese doyut fokk maanaam nga gëm jëf joo xam ne day nekk as saalih mu mën a complété. al amalu saalih nag moom la sëñ bi teg muy deuxième principe am ci système mouridisme. lu ci topp nit ki bu xam na li mu war a xam jëf li mu war a jëf moo ci topp la cay topp mooy nga mel ni nga war a mel te loolu mooy al adabul mardi. nit ki bu xamee li mu war a xam-xam di koy jariñ doo koy obligé mu jëf li mu war a jëf boo jëfee li nga war a jëf da ngay mel ni nga war a mel te loolu mooy al adabul mardi. kon ñetti principe yooyu mooy al amalu saalih al ilmu naasi al amalu saalih al adabul mardi noonu nga koy toftalee nag parce que mënoo jëf te xamoo te boo jëfee te xamoo lan lay mooy ñaaw teggin. kon noonu ma ko toftalee da ngay xam li nga war a xam soo ko mën a jëf li nga war a jëf soo ko mel ni nga war a mel. loolu tax mu tarkiis insister ci jàngal nit ñi xam-xam bi leen di amal njariñ muy bi muy def curriculum daf ne xam-xam daal bi lay jegeel yàlla moo ci gën waaye nag it jëmu ci waaye bépp xam-xam boo xam ne day làq ay njariñ wa kulli ilmin bi manaafi'in yafi bépp xam-xam boo xam ne jàpp nga ne xam-xam bi moo xam bu adduna la moo xam bu àllaaxira waaye mën na laa amal njariñ jàng gannaaw ba nga jiitalee nag la nga war a jàng. kon loolu mooy principe yi mais principe yooyu nag dafa am ñetti principe yooyu bi mu taxawee dafa amaat yeneen yu juddoo ci suufam muy lan te loolu mooy dëgg-dëgg nag mouridisme muy al himma al aliya wal xidba. loolu mooy système mouridisme dëgg koo gis mouridisme ni nga ngi leen gis ñu avancé boo xam ne jaaxal na adduna bépp. ñaari point yooyu ñaari maanaam nu ma ko mën a expliquer ñaari principe yooyu asas yooyu ñooy maanaam dëgg mooy lubbul mouridisme al himmatul aliya yitte ju kawe. deuxième bi mooy al xidma mooy liggéey jumaa ji xidma moo ko fi taxawal. loolu nag mooy système mouridisme dëgg nga xam ne foo ko teg mu dem. al himma aliya mooy lan parce que sëñ bi loolu la suñ borom wax ko ne ko yaral sa njaboot gi ci al himma al aliya. himma aliya nag mooy lan himma mooy yitte ju kawe maanaam fu doomu aadama àgg ci adduna ak ci àllaaxira même tubaab bi nga xam ne adduna kese lañ jëm koo gis mu avancé yitte la rawe. borom xam-xam yi tax dañuy wax ne yitte ju kawe mooy laasi murid bi muy naaye pour mën a àgg te kaw. am ñu koy wax mooy vitesse murid bi nga xam ne fu sa daw toll rek mi nga àgg sa yitte. kon murid bi fu mu toll ci yoon rek na xool yitteem mooy vitesse am mooy accélérateur bi nga xam ne ci lay accéléré nga mën a àgg suñu borom. sëñ bi nag foofu la orienté woon murid yi pour ñu am yitte ju kawe te loolu nag mi ngi ko royee ci ki nga xam ne mooy roykaay muy wasilaam muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. foofu am na benn bindkatu Angleterre ñu koy wax Michael Hart moom dafa bind benn téere chrétien la du jullit mais am na benn téere bu mu bind bi ñu wax naan alxaaliduna moom noonu la tëkkatari maanaam ñi sax nga xam ne histoire toujours mi ngi leen di fàttaliku maanaam téeméeri la ci cité téeméeri mais li doy waa téeméeri yooyu ba mu ko cité dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko tête de liste malgré que moom chrétien la moom Michael moom chrétien la dafa spécialité ci astronomie la def doctorat am na yenn xeeti xam-xam yu jàng Amérique la nekk mais bi muy bind téere bi bu fekkoon ne dafa analyse boo xam ne maanute la parce que bu defa doon analyse man mën naa jiital Isa parce que christianisme la mais maandu bu maandu di xam ne Seydina Muhammad alayhi salaam
kuy taxaw ci kaw suuf amut kum ci yebal moo tax mu def ko tête de liste maanaam loo xam ne histoire ñi gën a influencé ci adduna bi mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te kooku du jullit mu ne man du ma jullit maanaam nasaraan laa waaye Seydina moom li mu réalisé ci kaw suuf benn bi muy nekk jamono ñëw jamono fekk environnement boo xam ne ni mu fekk li Sëñ Tuubaa fekk environnement bu mel noonu la ko mel société boo xam ne dañuy màndi di naan sàngara di sëy pour wëtt sëyal di jël seen rakk mu doon seen soxna wala seen yaay di rey seen doom yu jigéen di jaamu ay xërëm société boobu la Seydina Muhammad sallam fekk Makka mu war a faxas loolu lépp kooku ku ne xam ne boo amul yitte ju kawe doo dem mais la ci gën a yéeme mu doon kenn ku ne xam ne Seydina Muhammad dafa judd ci njirim gisul baayam gisul yaayam maam néew fi ay mbokkam kenn taxawu ko moom képp mu taxaw ne maanaam li fi nekk ci ay ñaawteef dinaa ko raxas ba mu set wicc amul benn ngànnaay ñi gën a tuuti maanaam ñi gën a feebal kàttan wala koom-koom ñoo ko toppoon te teewut mu réaliser li nga xam ne moom la réalisé ci toll ci ñaar fukki at ak ñett ba mu jàgg Makka googu nga xam ne maanaam dañ doon rayante di naan sàngare mu dindi ko mu set wicc bañante gan doon bañante ñu dem ba mujj kenn ku ci ne bu gisee sa morom da nga koy bëgg wan ngir yow wane ne yow maanaam moo la gën Michael Hart ci loolu analyse boobu la jël ne kon kii maanaam amul kenn ku mu yemal ci kaw suuf maanaam rek ci wàllu analyse boo xam ne pertinente la parce que nee na Seydina Isa baax na lool waaye nag moom yooyu musu koo xaar ci jamono ndax ku ne xam ne Seydina Isa amul kër amul soxna kon Seydina moo ko ban ci côté boobu waaye boo ñëwee Seydina ba tey ci wàllu arme bi moo nekkoon xaayit bi capitaine bi bu dee imam ci jullit jàkka ja mooy jiite bu dee boo ñëwee ci jumaa ji mooy professeur bi mooy jàngale yooyu yëpp mu daje ci moom te amul kenn koo xam ne mën nga ko cee conteste kon yooyu la dajale xam ne dëgg-dëgg Seydina Muhammad sallam mooy ki nga xam ne kenn koo xam ne histoire adduna bépp buñ dajee ñi si histoire gën a marqué mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam Sëñ Tuubaa moomu nag Seydina Muhammad la copie ba nga xam ne daf ko doon saahir baatin moom bi mu ñëwee yitte ju kawe jooju Seydina Muhammad amoon ba taxawal fi lim taxawal ba fi mu toll nii jullit yi mi ngi toll ci daanaka 2 milliards et quelque te ba mu koy taxawal mel na Seydina Xadija moo gëm ak Seydina Abubakar yitte ju kawe moo tax mu dem ba àgg fi mu àgg ndax maa ngi xamal ne état wala borom doole li mu gën a bañ mooy maanaam ñu booloo moom dañuy wax sax seen slogan dafa wax ne far rek tasut boo bëggee am maanaam kattan ci mbooloo da ngay fexe ban tasaaroo boo tasaaroo rek nga saggu leen mooy far rek tàqale nit ñi tasut nga ne seen kaw maanaam mbooloo moo gis ñu nekk benn loolu état bëgg ko bu la ko waxee bul ko waxut parce que bu sañoon ñoom kenn ku ne day beddi ku fenn ku mën lay nobbu maanaam nag ñoom nag dañoo ñëw ngir dajale nit ñi Seydina Muhammad ku ne xam ne li mu dajale ci mbooloo kenn xamul nu mu toll ci kuréel yoo xam ne ay multifactionnel la parce que bari na ba muy dem di taxawal état islamique fekk na fa siif yi fekk fa Banu Quraysin ay siif yoo xam ne du ñuy jullit maanaam du ñu bokkuñ ci giir yeneen giir fekk fa waa almuhajirun boole ko waa lansaar Xaws ak Xasraj te ñoo ñëpp mu boole leen mel penc moo xam ne ñëpp mooy régler seen problème kon kooku ne xam ne ne yitte ju kawe moo ko may loolu keroog bi yéefar yi jaaxlee ci moom dem ci Seydina Abu Talib ne ko dañoo bëgg sa doom mi rak ji nga waxal ñu ci moom benn bu fekkee nguur doo la soxla ñun mën nañoo bàyyi suñu dara ji yëpp jox ko mu jiituñu bu fekkee alal la bëgg ba nañoo jàlle suñu alal jox keroog déggal Seydina Muhammad sallam li mu leen toon dana leen buñ jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor jël weer bi teg ko ci sama loxo tànn parce que jant foofu li mu symbolise mooy lépp li wàllu énergie maanaam jant bi moo ko waral kon luñ mën di dajale ci alal ba teg ko fii luñ mën dajale ci xeetu taar ba teg ko fii lu tax ma bàyyi li may woote tant que suñu borom daf ma ci jox njëriñ wala ma am loolu mooy yitte ci kaw bi dëgg Sëñ Tuubaa foofu la doye yonte bi keroog bi nga xamee ne dugg na xalwa jàkkay Daaru Xuddoos ci weeru koor yonte bi feeñu ko jëf rek même am benn voile bu dox seen diggante ba mu tëgg si leeram mu ne ko ne sa ñeent fukki at manqué na ay weer waaye li ñuy wax xutbaaniya ñi def jàng ilmu tasawuf xam ne lan mooy xutbaaniya mooy maanaam wàllu maqaamaat tasawuf yi daanaka moo jiitu boo ko xasee am yaay àttee jamono dañuy wax xutbul xaws lépp yàlla yow lay waxal ngay wax ak jaam mu ne ko xutbaaniya de mën nan la koo jox waaye daw musuñu koo jox nag ku manqué ñeent fukki at waaye yow sa ñeent fukki at manqué ne mën nan la koo may ndax da ngay sama xarit ma jox la xutbaaniya bi Sëñ Tuubaa ci yitteem ci kaw lay jàngale ku ne xam ne ne xutbaaniya am na lu ko féete kaw maanaam maqaamaat yëpp dañuy wax ne maqaamaat yëpp maqaamaat nubu moo ci gën a kawe ginnaaw nubu war si def moo ci topp kon xutbaaniya am na beneen maqaama bu ko féete kaw Sëñ Tuubaa nag yitteem ci kawe moo tax maqaama bu mën doon wala lu muy mën doon day seet la gën a kawe mu ne ko xutbaaniya baax na lool waaye li tax parce que dañoo wax ne li tax mu dox voile bi dox diggante moom mënu koo gis bu baax maanaam ahlu badar la yonent bi am àndaloon ñoo ko xaw a baare mu ne ko nag ñun li tax mënoo maa gis face à face
waa ahlu badar ñii ñoo tax mu ne ko nan laay def ba bokk ci ñoom loolu mooy yitte ju kawe. xoolal Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul digganteem ak waa ahlu badar boobaa léegi ñaata siècle moo fi dox 14e siècle ay junni am ay fukk ñaata at du téeméeri at de du siècle du xarnu ay siècle nga bëgg leen a dab kooku yitte ju kawe moo àgg foofu dëgg parce que dañuy wax ne yitte ju kawe ki mu ne si boromam buñ ko waxee kenn mu yitte day jàpp ne kii day gént wala day nelaw dañuy jàpp ne impossible mais li impossible yow ba sa yitte kawe mën nga ko rendre mu nekk rendre possible murid nag foofu lay dawe ku dul moom li may wax nit ñi dinaan lii mënta nekk da koy gént waaye fa muy mujj rek mooy mu rendre ko possible ñëpp teg ci bët Sëñ Tuubaa ne ko ci ñii laa bëgg a bokk mu ne ko Sëñ bi ne ko ñii moom bari nañu ko laaj ab cër waaye buñ leen wanee natt yi mu àndal dañuy reculer mu ne ko man binduma ruugi waaye yaram bi ak jom ji bu ma ko suñ borom gàddalee ruugi attan naa ñett bi dinaa ko def mooy saw bu xam bi xaybati anna allaha araadaan anal min hujaaha wan akuna saahifan fi xaw mi wan akuna xaadiman fi daw mi mu ne ko kon nag say boo nga préparé duñ la nattu waliyu xutbaane moom duñ la ko natt parce que bëggoo maanaam xeebu ko mais dafa bëgg lu gën a kawe kon duñ la natt xutbaane mais nattu yónente lan lay natt yan bon yanoon xutbu ya ak abdaal ya te xatta nun ko moo ko fab raw gaaya da ngeen di woy te tawatul balaaya sootul awaani la xam ci ilaaya sootul baqara lañ ko natt ñaar téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk yoo xam ne benn bu ci ne bu daloon jaam ordinaire bu dee ci saasa yëpp mu tungoon ko dem liggéey bi maanaam yorut pusa maanaam yorut benn ngànnaay xeexal tubaab yoo xam ne ci doole saayir jàpp nañ ne kii war nañ koo mën a éliminer mu dem ba del si pëttut laggiwut foofuwut xoosuwut li gën a yéeyu muy la non violente bi mu ñëwee mu jéggal ñëpp kon kooku yitte ju kawe dëgg moo ko may loolu mooy système mouridisme ci la nag ndargan ñim tàggatoo ne yar leen ban am yitte jooju kon yitte ju kawe mooy lan yitte ju kawe mooy lépp loo nekk bul xool yitte yi ci gën a suufe xoolal la ci gën a kaw par exemple yow da ngaa nekk benn étudiant bul ngéeje woo rek naa am ay moyen naa admis ngéeje woo nekk doctorat wala nga nekk professeur agrégé loo nekk système boo nekk la ci gën a kaw ngay séntu maanaam nekkal ci suuf di séntu biddiw yi ci kaw loolu mooy yitte ju kawe lu la wax wala loo nekk di ko liggéey maçonneur nga nekk demal ba nekk chef d'entreprise waaye bul yam rek naa yem ci menee ba dañuy bañ yitte ju suufe mooy comme nga yor yittey picc wala yittey rab mooy lan tabax sa kër wutub dépasse añ reer bu tëdd jotee nga tëdd loolu mooy yitte ju suufe loolu picc yi app nañ ko picc yi dañuy tabax seen tàgg yi buñ la ko defoon doo ko def seen tàgg yi ñuy def buñ la ko doon doo ko def am nañ kër dañuy am ay doom dañuy xëy wati dund loolu ñoom yem kon nit war naa passé foofu binduñ ko ngir loolu picc yi mën nañ ko rab yi mën nañ ko mooy am kër bu tëdd jotee nga tëdd bu lekk jotee nga lekk di wët say soxna di say ñoom loolu rab yëpp ko am loolu mooy yitte ji suufe nit dañ koo bind maanaam mu gën a kawe lu kawe ci kaw suuf parce que yàlla da koo defal lu mu deful kenn kon war naa fexe ba defal yàlla nag lu kenn defulut mais wut am ci baax yi ma mooy comme boo xëyee rek lijjanti loo lekk fexe am kër ci àdduna am soxna am oto jeena boo dee na loolu mooy yitte ji suufe loolu la sëñ bi doon bajal mouridisme moo tax mu taxaw système bi yitte ji kawe mooy ba fi mu toll nii maanaam am njàngaleem day continuer ay principe am day continuer ay idéologie yi mu tampoon day continuer loolu la ñuy wax nit du faatu mais jëmm ji gisatuñ ko mais principe yi mu tegoon ba ilaa yow mi baax fil alamin day continuer yonent bi salaam kenn gisatu ko mais njàngaleem ba fi mu toll day continuer loolu mooy yitte ji kawe loolu mooy nit du faatu yàlla wax alquran ne wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bu leen jàpp ne nit ki faatu ci yoon yàlla dafa faatu mais mi ngi dund gi mooy li mu fi bàyyi woon day dund ba ilaa yow mi diin donte jëmm ji gisoo ko ci suñu biir waaye moom moo wax ne kafaaniyal mamaatu kafaaniyal baaxi mamaatu sarmada wa bi baqaayi nabi sarmada kon yasuru ahmada maanaam des googu bu des da nga koy jàngat ci côté scientifique mooy li mu fi bàyyi woon mabaadi yi mu fi bàyyi woon ba léegi nit ñi dañ ko gën a appliqué képp koo xam ne jëfe nga mabaadi yi mu fi bàyyi woon lam yaroon ca mag ya la nekkoon ca mag yi day nekk ci yow moom moo ko bind fala tuqassis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fa tajhala bul jagleel ngëneel ñu jiitu woon jàpp ne ñoom kese ñoo war a am ngëneel parce que yàlla mi doon mayee ngëneel te ñu jiitu woon ba fi mu toll nii moo fi nekkaat yàlla ku def la jiitu ñi jiitu woon nga def liñ defoon nga am lañ amoon ku def lu raw lañ defoon nga am lu raw lañ amoon moo ko bind ci masaalik fala tuqassis fadla rabbin qad ala bi si taqaddumin faqat fa tajhala boo jàppee ne ngëneel yàlla kese ña jiitu woon la koy jox ngay am sag yembadi ak sag ñàkk jite ba jàpp ne ñooñu raw nan mënoo leen a dab loolu fa la ñàkk jite jamono ju ne
man ngaa dem ba àgg foo xam ne ña jiitu woon mën nga leen raw mu joxe ci preuve bu leer nañ bi mu ko yónte bi mu ko gisee dana ko dama bëgg a bokk saxaaba yi xool bu ma ne saxaaba yi mu fexe ba bokk ci ñëpp loolu nag lay jàngal bëri bi bul jàpp ne yow ña jiitu mënoo leen a dab ah kay terrain bi benn la ki koy maye kenn la defal li ñu def rek nga am li ñu am mu jeex tak lu yomb la kon loolu mooy système bi mooy himma mooy nga seet la gën a kawe nga aj ci sa yitte mais nag est-ce que loolu rek mooy déedéet boo ko ajee sa yitte nag da ngay jóg nag mooy suluk engagé wu nag ngir loola lu la koy may nga am ko kon dañoo wax ne himma day am ñaari jikko yu ko tungoom muy lan maanaam li ñuy wax jom ak lan ak muñ maanaam ak farlu ñett yow nee nga da ngay jàng par exemple doctorat da nga moom nga bëgg a nekk léegi est-ce que da nga koy def sa bopp rek toog doo def mais lépp lu lay may doctorat ci coono yi da ngay farlu nag ngir am loolee lépp loo xam ne jàpp nga ne boo ko defee dana la may ba nga àgg doctorat da nga koy def léegi nag la la koy may coono yi ca nekk yépp nag ama góorgóorlu ba am la la koy may loolu mooy farlu bi mais la ngay jànkoonte ci ay coono nag loolu mooy maanaam muñ gi ak it maanaam nangoo solo kon yitte ju kawe boo gis mu am ko am na ñetti jikko yoo xam ne day ànd ak moom muy fokk nga farlu ba ci topp fokk nga doon ko mën a muñ fokk nga am jom ji mooy lépp la ci def ci coono da nga jànkoonte moom mu dal di Sëñ Tuubaa bi mu ne damay seen contrat liggéey ak sëñ maamam liggéey kenn su ko liggéey gis nga ci def lépp bi mu ci nekk ci coono doomu aadama du ko mun attunu ko keroog bi ñu ko yóbbee Dakar heure bii moo doog waa jot dugal ko ci néegam bu tàng boobu ku ne xam ne ko nga xam ne dañ koo puus premier temps nga yoroon bi ñu ko tegee rab bi daa sax ba bët maanaam ñu puus ko ngir fat